ate ma ca bitiw maaw ma ca ndaax Jibril ku ma fay mee ci tubaay samaam alaaji seex la ngay wowe sa baay caamay sa yaay faatoy sa yaay doomu baay jurul mbaay ako doloo sëriñ Saliou Mbake maa ngi lay way danaa la ji nooy aaye fama way la ndax yow ku wax nga ku tabe nga waaw mbokkum layu sëriñ Mor fama way la ay njurul mbaay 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 teral nga say morom teral nga say maas sanni nga jël nga premier be mbaay maa ngi lay ñaanal yàlla muccal la dol ni say xiiwal kàttanal la mbaay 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 daane mbaay loolu neex na waay loolu neex na waay di wér suñu morom on ma bidoo ba nan doy ni mo